faslun ida taayyanati najasatu xusila maxalluha fa in iltabasat xusila sawbu kulluhu. mu ne faslun lii ak teqale la. ida taayyanati bu ràññikoo an najaasatu sobe xusila raxaseef na maxalluha barabam ba. fa in iltabasat ndéem lënt na nag xusila raxaseef as sawbu yére ba kulluhu léppam. mu ne bunt bi dala ci jàngal ni nga xamee ne noonu lañuy dindee sobe. kon bu fekkee ne sobe dafa taq ci yére wi te mu ràññeeku, maanaam mu gis ko nii xam ne lii sobe la, sobe saa ngi nii, nee na kon bu boobaa ni muy def mooy da koy raxas. waaw maanaam fi sobe si nekk rek da koy raxas ba mu set. bu fekkee ci aw yaramam la taq nag day raxas fi boo ko taq rek. léegi nag bu fekkee ne sobe si taq na ko ci ay sér waaye nag xamatul fan la nekk ci yére yi, fan la toll, kon bu boobaa day boole yére bépp rek fóot ko benn yoon. bu koy fóot nag ci ndox miñ la jàngaloon ci buntu bee wees ca la koy fóote, ndax ndox mooma waxoon nañ la moo mën a dañal sobe, muy ndox moo xam ne benn ci ñetti meloom ya dara soppikuwu ca. kon daal saa yoo xamee ne nit sobe taq na ci yéreem te sobe sa nekk lu ràññee ko mu gis ko nii, kon bu boobaa day raxas fa ka sobe sa taq. bu fekkee nag sobe taq na ko waaye xamul fan la féete ci yére yi, kon day boole yére ba rek fóot ko benn yoon ci ndoxum mutlaq, muy ndox mu ñu boyal, muy ndox miñ la jàngaloon ci bind bee wees. waman shakka fi isaabati najasati nadaxa. waman shakka ku sikk sàkka fi isaabati najasati ci jotuk sobe nadaxa wis na ko. nee na koo xam ne day sikk sàkka ndax sobe da ko taq am déet, day wis fi nga xam ne fa la jàpp ne fa la ko taq rek. nit ki ko doon dox ci mbedd mi romb aw fas wala am mbaam muy tuur ndox, wala sax mu romb nit kuy taxaw di tuur ndox, bi mu ko rombee mu jàpp ne saw ma da koo tis, kon bu boobaa fa muy sikk sàkka day as ndox rek wis ko. wa in asaabahu shay'un shakka fi najasatihi fala naddaxa alayhi. wa in asaabahu bu fekkee ne jot na ko shay'un dara sàkka lool sikk sàkka na fi najasatihi ci ak sobeem fala naddaxa deetug wis alayhi di ko war. nee na bu fekkee nag dara da koo taq muy sikk sàkka ndax la ko takk sobe la am déet, kon boobaa wis du ko war. kon boo day bàyyi noonu rek. nekk koo xam ne daa romb am ndox, ba mu rombee ndox ma tis ko, muy sikk sàkka ndax ndox mi ko tis am na sobe am déet wala sobe la am déet, kon boobaa danaa ko jàppale ndox la rek, nga xam ne wis du ko ca war. wala koo xam ne dafa xuus ci am ndox ba noppi di sikk sàkka ndax ndox mi am na sobe am déet, kon boobaa danaa ko jàppal ne ndox la rek, bu boobaa wis du ko ca war. waman tadakkara an najasata wa huwa fi salaati qataa. waman tadakkara ku fàttaliku an najasata sobe wa huwa te moom fi salaati ma nga ca julli ga, wala fi salaati ma nga ca biir julli ga, qataa dagg na ko. nee na képp koo xam ne danga nekk ci biirub julli sa xel dem ci ne
sobe taqoon na la kon bu boobaa dangay dagg julli ga dem raxasi ko door a ñëw julliwaat moo xam kenn kuy julli la moo xam imaam la moo xam maamoom la comme ci mën a doon rek buy julli daal ba fàttaliku ne moom kat sobe taq na ci ay yéreem wala ci yaramam wala ci bërëb bi nga xam ne fi lay jullee kon boobaa day dagg julli ga dem raxasi ko illaa an yaqaafa xuróojal waqti illaa an yaqaafa lu dul ne dafa ragal xuróojal waqti génnug waxtu wa lu dul ne nag dafa ragal ne bu daggee julli ga dem di ko raxasi balaa noppi waxtu wa mën naa génn maanaam waxtu julli wa mën naa jeex kon bu boobaa du ko dagg du dagg julli ga day continuer rek julli wa man salla biha naasiyan wa tadakkara ba'da salaami aada fil waqti wa man salla ku julli biha ànd ak sobe naasiyan di aji fàtte wa tadakkara te mu fàttaliku ko ba'da salaami ca ginnaaw sëlmal ba aada baamu na fil waqti ca waxtu wa nee na képp koo xam ne da ngay julli waane sobe taqoon na la ci sa yére wala ci sa yaram wala ci béréb bi ngay jullee waaye nag da nga koo fàtte ginnaaw bi nga sëlmalee sa xel door cee dem nga koy door a fàttaliku kon bu boobaa ni ngay def mooy bu dee waxtu wa des na dangay baamu julli ga bu fekkee waxtu wa jeex na nag doo ko baamu شكرت ربي وربي يفيد